damay jéglu lu baax joxe woon naa kàddu gi waaye damay dellu si waat rek ndax su ma jëlee kàddu fii tey war na maa tudd sëñ Cheikh Faty mii nga xam ni suñ taw féexi ñëw fii ci Xelcom tey ci moom la ko yàlla jaarale waaw ndax tàgge boo gis danaan ci ëppal diw waaw tàgge bi nag moom la ñuy jàpp muy sëñ Cheikh Faty Diop mii moom Serigne Cheikh Diop waaw di suñ doom di suñ xarit di nit ku baax waaw ma naa nit inu boole fii tey xam ma ëllëg de waaye tey jii moom inu fi boole ak yi yeeyoon ak yenn yoon yi passé ci moom la ko yàlla jaarale kon loolu ñoo ngi ko ci sant bu baax da ko ci ñaanal yàlla ndax defal nañu tawfeex waaw ndax udu woon ak moom tamit mën nunoo ñëw waaye ci keneen dañuy jaare waaye nag keneen kun jaare mu ci Xelcom gi ñu jaare ci moom loola daf ñuy neex ndax dañ koo bokk dañ koo séq muy ku baax am lu ci daan xew nag muy sunu waajur bu góor Serigne Moustapha Diop moom Serigne Ñaan Diop ñoo ngi koy ñaanal yàlla yokki ay leeram te dolli ko tiyaaba fa mu nekk moom at mi bu ko Cheikh Faty mii daan woote daan ñëw ba ci moom mu laaj ko ci ndigal ndax booba moo fa nekkal Serigne Ñaan mu jox ko ci ndigal soññ ko ci kon amoon na ci ndigalam mën naan tamit ndigal loola la Serigne Lamp Diop fi feddal waaw ndax kat loo gis lu ne am na lu mu gën a jege waaw reen boo gis am na garab gu mu gën a jege dégg nga sëñ Cheikh Faty mii nag kon mën naa ni wooteem bii tey bu ko sëñ Lamp ne woon pour ko wootee day dugg ci néegam di jooy baa mu def na leen waaye da koy bàyyi kon mën naa ni da ci am ndigal loolu moo tax mu koy def kon loolu ñoo ngi ko ci ñaanal yàlla di si sant bu baax man nag may ñëw fa rek ma dellusiwaat di feddaliwaat teewaay bi nga xam ne sama kilifa ga Serigne Moussa Diop moom Serigne Ñaan Diop bu daan am daan na may yebal moom su jëmmi boppam ma ñëw teew fi ànd ak sëñ Cheikh mii kon loola rek lay dundalaat waaw di ko feddalil sëriñ bi waaw dégg nga ay nag bu dee baatu kilifteefu teewaay fii moom wala teewaayal Serigne Ñaan loolu sëñ Lamp ko yor dégg nga loolu moom moo ko soob rek moom def na ko waaye tamit bu ñu woon comme ak sëñ Ibrahima mii tey li fi ñëw bi neex na ñoom bu leen fa teewal sëñ Ñaan dañuy dem làkk jooy baa ñu muñ ko baa mu neex na waaye kon fi teew kon loolu ci ndigalam la kon moom tamit ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi waaye fal ab yenam sëñ Cheikh Faty Diop mii tamit woote bii muy woote ñoo ngi ñaan mu gën koo man sëriñ bi dolli ko kattan tawfeex ji mu ci bëgg yàlla na ci dajeeg sëriñ Saliou sëriñam ba xaritam ba